sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minu fi daarayni abukara. ñoo ngi ñaan yàlla yàggal ak dundam yàlla wéral ay cëram ñoo ngi ñaan yàlla mu mottali yéeneem ci liggéey Cheikh Fall bi nga xam ne moom la yor ànd ko njaboot bi nga xam ne ñoom ñëpp a ngi si ginnaawam waaye di jottali ab nuyoo bu sell ak ab siyaar mu jëm si sangam bii toog di Cheikh Modou Bassir moom Serigne Abdoul Khader di ko jottali ab siyaaram di ko jottali ab nuyoo di ko jottali ay cantam ak i ngërëm waaye di sàkku si Cheikh Modou Bassir mu jotal ko nuyoo yooyu ak siyaar boobu ak cant googu si yaakaaram di jëwriñam di ab sangam di Cheikh Mouhamadou Mountakha Khadimu Rasul di ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam yàlla wéral ay cëram yàlla mottali ay naalam moom Serigne Mountakha lépp lu mu naal yàlla na ko àggale Serigne baa ngi koy ñaan di jaarale nag nuyoo yooyu yëpp ak cant gi si jëwriñ jii toog di Serigne Cheikh Mbacke Baye Fall moom Serigne Abdou Latif nga xam ne waxtu wu ndigal bàyyi ko Serigne bi ak si fi Serigne Amdi Khadi yàlla dogal na si moom mii la ko Serigne bi jaarale mu di ko si jottali ak cant ak ngërëm si turu njabootu Cheikh Rafal gépp Serigne bi nag dafa waxoon ni kàddu yi du gudd ndax waxtu bi dafa xat dafa bëggoon a seereel Cheikh Modou Bassir mii toog ne ndigal lii de bi nga xam ne bàyyi ko na si Cheikh Modou Mountakha ak si fi moom mu jox ko Serigne Cheikh Mbacke mii mu agsi mu jàllale ko si Serigne Amdi Khadi Serigne bi nee na amoon na si mbégte lool mu raw yem daa am ndax moom jëfe ndigal moo ko fi indi te moo ko fi bàyyi waxtu wu ndigal bàyyi koo si Serigne bi agsi fi moom day mel ne day jëmm ji yeesaat pas-pas bi day yeesaat xol bi day yeesaat muy mbégte moo xam ne munu koo natt waaye muy seereel Serigne bi ne ko lii nga xam ne jëf nañ ko ba mu ñëw tey dinu indil ak cant bu fekkee ni jëf ji mën naa àgg fii rek njaboot gii nga jàkkaarloo rek a tax nu mën faa àgg mu lay seereel si kanamu Cheikh Modou Mountakha ne mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp a ngi fii toog wala seeni jëwriñ toog fii buntu kër yëpp bàyyiwul kenn di dale si kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor jaar kër Cheikh Modou Moustapha ba agsi si kër maam Ngunda Fall nee na ñoom ñëpp mi ngi lay seeral sant gum leen sant ak gërëm gum leen gërëm si ànd boo xam ne ànd nañ koog moom mboolem ndigal loo xam ne jóge na si Cheikh Modou Mountakha agsi fi moom nee na mi ngi lay seeral cant koo xam ne mi ngi bàyyi ko si moom dox diggam ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi mooy bokki taalibe yi tàmbalee ko si ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibrahima Fall gërëmoon seen i maam mbaa njabootu Cheikh Fall gërëm seen i maam ñu leen di tudde ay cheikh ñoom ñëpp kenn ku ne boo déggee ndigal li rek bàyyi nga la nga jàppoon ànd ak sa mbooloo ña nga am ñëpp ngeen ñëw tàbbi si liggéey bi ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee sëriñ bi daa waxoon si gàttal nu jottali ko Cheikh Modou Bassir di ko xamal ni mboolem njabootuk sëriñ Touba njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall takkoo nañ ànd ak moom ngir ndigal lu bàyyi ko si sëriñ Touba Cheikh Mountakha bu agsee fi moom mu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee mi ngi ñaan nag si barkeb liggéey bii buñ ko nangulee ak liggéey ya ko jiitu yëpp ak yi si sunu kanam Cheikh Modou Mountakha yàlla na ko fi sunu borom bàyyi yàlla bu ko dara dal yàlla na jëf ba mu soob ko naal yi mu naalal Serigne Touba fu mu ko bëgg a àggale yàlla na ko fa àggale mi ngi lay ñaanal yow mii Cheikh Modou Bassir yàlla dëggalal sa taxawaay yàlla may la fanu gudd lool yàlla may la ak wér te yàlla defal la lépp luy sa bëgg boo geesoo rek yem si loolo mi ngi koy ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mii nga xam ne moom dafa bokk si moom bokk si nun ak mboolem njaboot gi nga xam ne rek ñoom la àndal liggéey bi njaboot gépp nag a ngi nii muy njabootu maam Cheikh Fall gépp a ngi fi Serigne baa ngi la koy ñaanal ñoom ñëpp si nun lañ bokk kon loolu mooy waaw ñëpp Baye Fall lañ rek waaw am murit moom la sëñ Abdoulaye waxoon loo xamoon boo ko jàppagul tuddagoo ab murit boo ko bàyyee dootoo tudd ab murit buñ la def murit loolu rek a tax li dox suñu digganteeg doon leneen mooy sukk jébbalu joxe suñu bopp di déglu ndigal te bañ di jaar si lu nuy tere
sunu jëmm yi ak suñu xel mi ak sunu alal ak sunu doole kenn moomu ko ku dul Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom rek tax mu jóg moom lañ ko jëmale amul keneen amu si wàllu ku dul Serigne Touba kon ñu ngi leen di sant Mbàkke di tuub di wàcce foofu sunu kàddu. taalibe yi toog fii yëpp li sëñ daam wax rek lay waxaat wax ko ci turu sëñ Amdi Xadi sëñ Amdi Xadi mooy sunu jëriñ ñun ñëpp ñu nekkoon ci liggéey bi ñëpp ndax ñoo ko ni ñu koy baaxoo waxee rek ñun ñëpp ay Baay Faal lañ ndax ñoo bokk genn bëgg muy sëriñ bi rek bokk genn bëgg muy fas yéene jëfe ndigalu sëriñ bi te duñu seen ci nuyu tere kon murid yëpp ñu ngi nuyoo sëñ Basiru ni murid yëpp ñu ngi leen nuyu di ba sax seen nuyoo ak gi ca Cheikh Mamadou Mountakha ma itam li ma la wax fii rek laay di waxaat waaw ma joxee ndigal bàyyi ko ci ki fi nekkal Serigne Touba ne ma nañu wax taalibe Serigne Touba yi ñu seetal dëkku Serigne Touba bi te na nga njëkkee ci ki fi nekkal Cheikh Ibra wax ma jëlee mu ca wax saa su mu jógee di soññee wala di yéegal liggéey bi yoon woowee rek laay jaaraat kër Serigne am di laay njëkkee buñ ko jotalee mu defaraat ko nii jot ko ñëwatu Cheikh Ibra yëpp ñëpp jóg ñu ànd door yàlla jotale ko taalibe bi Serigne Touba yëpp ñu seeti Serigne Touba yi di jëwriñ yi ñi jiite ay mbooloo jotale waa dëkk bépp noonu laa ko daan defee ne laa ko defewaat ren man la xamal ne murid yi jàmbaar lañ lool ndax waxtu bu nekk da ngay jàpp ne lañ weesu woon duñ ko mën a defaat waaye faw ñu defaat lu ko kawe lu muy lu yéem sama njox jëf ji faw day gën a gaaw gën a yaatu gën a rafet gën a mat te loolu Pastef bi dolli ko rekk la Pastef ma ngi lay xam ne murid yëpp seen pas-pas takk nañ ko teg ko ci loxol Sëriñ Muntaxa ngir mu ànd ak ñoom def li mu bëgg a defal sëriñ bi waaye yéen mi nag yaay dox suñu digg Sëriñ Muntaxa yow la ngay seereel lii sëñ naa ma wax sëñ am di wax ko de murid yëpp ñu ci biir wax jooju murid yëpp genn bëgg nañu am ànd ak sëñ bi liggéey rek maa ngi lay xamal ne Mbàkke itam seex yi Sëriñ Tuubaa yëpp demoon na jottali woon naa leen ndigal bi waaye ñoom itam sëñ am de ci kanam rek ñu amoon ko njabootam waaye ñëpp topp nañ ci da seex yi Sëriñ Tuubaa yëpp soñ nañ seen njaboot ñëpp génn nañ bari na ci ñoo xam ne tey ji nañu àggale waar yañ nekkoon waar ya mën naa jëtul njabootu si Mati Bachir la ñu war a àggale fañ nekkoon njabootu sëñ Ndiaye Seck ñu war a àggale fañ nekkoon ndax ñaari xaaj la njabootu sëñ Rijal ak njabootu sëñ sa fental ñëpp ñu war a àggale waa ñenn ña nga ca barab bi waa de sëñ kër sëñ Ndiaye Osel ña nga ci doon àggale te dëkk bi noonu la daje ñi nga xam ne dañoo jiite ay mbooloo ci ay gox itam ñu tuddee ko ay zone ci liggéey bi ndax dëkk bi yaatu ni mu rëyee ñu dagg ko ni diggante bii diw sanga moo koy taxaw ñooñu itam taxaw nañ càmm ba war ca diggante ba ñu leen dégg ñu ngi koy def da ca war ñu lu ma war a wax ñoom la wax ñu wax leen ko lu ma leen war a jox mu jox ko ñu jox leen ko ba liggéey bi jàll ci yoon woo xam ne kenn ku nekk fa nga nekk ndigal bi fekk na sa kër nga jóg ànd ndigal ñu ci liggéey bi waaye fa ngay liggéeyee la sëñ bi itam fekk naa la fa samay ndax fekk na fay yoon ba ñëpp sawar nañ ñëpp bëgg nañ ñëpp sant nañ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi. ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd bi ba mu àggale mboolem sémb yi nekk ci kanamam ba lépp la liggéey Sëriñ Tuubaa te koo ko xam ku ne xam ne ak yëngu-yëngam ak garam kon ñu ngi yëkkati kàddu yi ci ndigalu sëriñ bi di ko jëme ci sëriñ Amdi Xadi mi nga xam ne moo fi jëmi maam Cheikh Ibra Fall tey ci kaw suuf
ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak amiin ba moom itam xam nañ ne ak yëngoom akuk dalam ak léppam day mel ne foo ko fekk rek maamam ja rek la lay fàttali day fuglanteeg ndigal fu mu toog ndigal ak fa bàyyi boo koy jox si ndigal ndigal yi nga xam ne bàyyi ko na ci Sëriñ Tuubaa yëpp booba sax nekkagul Seex Ibra waaye booy agsi di ko wax yërmaane ji ngay am ci moom ndax diisaayu liggéey bi waaye mbégte mi ngay fekk ci moom sax la jaaxal fi àdduna toll ñoom ñaar ku leen am ci kilifa war ngaa sant bu baax ndax ñoom de dañoo nuroo maa ngi fàttaliku ak mi Sëñ Baara mujjee Cheikh Mamadou Baara mujjee njariñ ndax daa def bu muy séntu yoon kër Sëñ Bachir bu ko def Cheikh Mamadou Mountakha ba ñu dëpp kaw jaar nañ ci moom te Sëñ Mountakha ñii tamit mu wax Cheikh Mamadou Baara ne ko Sëñ Amdi daal positif ma taxawaayam mu ne su fa ñàkk jaar keroog fa lañ jaar door a ñibbisi mooy koor dañ fa mujj fekk kon moom ni ngeen ko xamee ni la ko ñun ñëpp xam bëggul dara di Cheikh Mamadou Mountakha di faral di seere ci Baye Fall yëpp du ma ko fàtte mooy ba kër gi door àgg kër gi po bi waaw mu ne Baye Fall di moom seen biir boo ko doon firi sax danga ko mën a natt ndax mooy koo xam ne amul dara bëggul dara moomul dara seen lépp la liggéey Sëñ Tuubaa ndax ku gis li ñuy jëfal Sëñ Tuubaa yooyu sa jëm bopp sax dalay yokk passif waaye boo dee xalaat it da yóbbu soo fit ndax ku xam li ñuy jànkonteel ak li ñu toggoo ak ndigal li bu agsee ñoom ni ñu koy jëfee ak mbégte ni ñu ci ànd na nga xam ne Sëñ Tuubaa rek ko am waaye dalee wóor na itam seen maam ju tedd jële ba muy liggéeyee Sëriñ Tuubaa ba muy wane Sëriñ Tuubaa nga xam ne kenn mënu ko te jariñu ci sëñ bi mu wane ko ba ñëpp jariñu ci moom wóor na ma ne bokkoon na ci liggéey bi fàggul na leen ba addunay tukki ak njabootam bu ñu ruub duñ saabu ndax ku xam ni addunay doxee ak fi jamono toll te dara lu soppi ko ñu amul wóor na bu fi nekkoon ne du weesu leen njabootam gi dara lu la naqari coono lu jóge ñoom amul amuñu bëgg amuñu yitte du liggéey Sëriñ Tuubaa kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na moom de ñu ngi leen di seere ci seen digg Sëriñ Tuubaa alhamdulilah ñu ngi leen di seeral ngër moom ci Sëriñ Amdi Xadi ak njaboot na leen wóor ne jëf ji ngeen di jëfal Sëriñ Tuubaa na leen wóor ne nee na waxut dafa njortu dafa am na yaqin ci ne Sëriñ Tuubaa moom la alhamdulilah loolu nag kon dal na mu xel jërëjëf Mbacke ndax yéen doon rek ngeen dund waaw loolu rek la ñuy wut te moom ngeen dund ba àdduna tukki alhamdulilah waaye sant yàlla bu baax ndax lii ma wax rek kuy xool ku xam taxawaayu Cheikh Ibrahima du la jaaxal déedéet ndax loolu du taxawaayu jëmmi doomu aadama di suñ borom di wax ci alxuraan naan inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan dafa wax ne yonent yàlla Ibrahima dafa nekkoon jëmm ju taxawaayu aw xeet waaye Cheikh Ibrahima it jëfam da nga xam ne du taxawaayu doomu aadama ndax jëfam ak xalaatam ak dundam xëyu ci dundu doomu aadama li may gën a yéem ci ñoom itam ñu leen suñ borom may xelum adduna ba kenn gën leen ko xam waaye ñu def ci Sëriñ Tuubaa waaye bala ngaa xam ne ay nit lañ nga bëgg leen jëme fenn furu sëñ bi Sëriñ Tuubaa képp lañ gis moo tax suñ ma dem da daan firi ne dafa am ñaari aaya suñ ma dem da bokkoon ci borom xam-xam yi gën a màgg ci Sénégal ci mu fassiroon yi da bokkoon benn aaya bi daa wax ne wa izaa qiila lahum aaminu kamaa aamana naas qaaluu anu'minu kamaa aamana suffahaa alaa innahum humu suffahaa walaakin laa ya'lamuun daa wax ne boo leen wax ne gëm leen dañuy wax ne ndax nit ñi dañuy gëm kamaa aamana suffahaa ni ki Cheikh Ibrahima moom noonu la war a firi yeneen aaya bu mu wax ne
alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'mati llahi liyuriyakum min ayatihi inna fi zalika la ayatin li kulli sabirin shakur mu ne alam tara xanaa gisoon ne anna al-fulka naka waaxu Moussa Siri mooy bato bi sëy bi dugal bii dem ci géej gi tajri mi ngi daw fil bahri ci géeju Ndakaaru liyuriyakum min ayatihi ngir mu wan leen ci maanaam inna fi zalika la ayatin ci maanaam yooyu ak xéwalam yooyu nag mi ngi ko jagleel képp koo xam ne li kulli sabirin shakur képp koo xam ne ba sëriñ bi dem ci géej gi dalaa naqare woon nga muñ ko bi mu dikkee nga sant yàlla suñ borom boole la te xam ngeen ne ku dem ca Irwa na dem da nga dégg Cheikh Mouhamadou Diop Dagana muy nettali ba sëriñ bi di dugg ci bato bi benn fi bàyyi dem boo Cheikh bi dafa jooy tàggoo sa moom kon Cheikh bi moom léppam dee sëriñ bi suñu indi bii itam moom gëstuwul kenn xëntuwul kenn mboyul kenn kur mbaam bëggul dara foo gis li ngeen di daj da lay yéem lu ëpp ay bis sëriñ bi dafa jekki-jekki te loolu bu ko waxee rek xam naa ndigal Sëriñ Tuubaa la am yéeg-yéegu ne day def bisu zikrullahi ak jàngal Alxuraan ak jàng xasida ci benn bis gis seen taxawaay ba ngeen ci def daanaka day mel ne bu doon màggal Tuubaa yi mënu su ko jaweesu keroog bis bi jëkk ci safar sëriñ bi woowaat leen ci biir këram ngeen fanaanee sikar mu génn ci biir koo gis xam ne ci xaal bi sol la fekk sëriñ bi wallaay fan ku gisaan mbali nii liggéey bi ngeen ci defaat nii ku dul yéen la sëriñ bi waxoon rek démb ba may dem ci daani Mbàkke bi maa ngi koy fàttali ba may jox ndigal dana ma boo ñu bare ñëwoon bu ko def mu ne liggéey bu rëy ni ak yéen ji ma ci am de jabaru Cheikh bi képp mu ci dem ci barki démb bu jàkk ji ñu leen doon defoon fii ci kër gi nga xam ne yéen a koy defoon waaw daanaka gaaw na gaawaay boo xam ne day mel ni ak melax xar baax na te yàqu dara ci seen liggéey bu rëy ba nga xam ne yéen a ngi koy def ca université muy kër gu Alxuraan kër gu Alxuraan nag bu ko Sëriñ Tuubaa tabax la Cheikh Ibrahima loolu xool ab dindi la nga am na lu ko seen vidéo ci te waa këram itam jàpp naa ne ñi gën a mën Alxuraan coono bi ca lañ bokk kon nag ñu ngi santaat bu baax ci li mu Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan aaju ji fa waaye évalué woon amiin Mbàkke Balla nga de na ko wóor ne amiin yàlla dana ko saako alhamdulilah bu dee itte itam bu ko ca fasee yàlla dana ko ci dana ko fajal na ko bëgg amiin fan li Cheikh Mamadou Mountakha waxoon rek nee na suñu borom di delloo ñaan ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani yett rek mën a am nag mu defaloo ko chance wala mu yeexal ko wala mu soppi lu ko lu gën kon nag yàlla day leen ko defal ngeen ko bëgg amiin Mbàkke Balla ndax si amiin saa yu daal wax ne kuy ñaan bul sàkkal yàlla mën na dara wala tënee dara ñaanal rek te bañ wax ne bu gënee ci man neen yàlla ko yàlla tam gën ci man amiin yaa te sant rek di ko jeexee rek xam ne murid moom la seen daal waxoon rek am murid bi wàcc nopp na waaye yéen a ci raw yéen seen dund gépp liggéey Sëriñ Tuubaa seenu noflaay daal mooy àjjana seen àjjana moom bu ngeen ci tàbbi kenn du ci tàbbi loolu moom wóor na moom la ilaha illallah Sëriñ Tuubaa nag ci mu junjaaree mas naa yónnee ci Cheikh Ibrahima boo Cheikh Ibrahima dafa wér di moom yónnee ci sëriñ bi di sàkku ñaan sëriñ bi yemal fa ay ndaw sëriñ bi ne ko na ma wutee sondeel su ma liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax moo ko daan indi si bu bëri fekk Cheikh Ibrahima daan na ko rek nee ko wàcc naa ko ci lépp ndax yaram boo muy jàmbat ñu ko def lépp liggéeyam na rek ko côté nee ko wàcc naa ko ci lépp jërëjëf Mbàkke Cheikh Ibrahima ne leen xanaa ku yére bi boo ko seet doo ko jox dara ñu ko ñun de sëñ bi joxuñu dara mais li ma Sëñ Tuubaa fay ci seen bët la ko def la ilaha li illallah ma jàkkaarloo yéen dañ la tàggoo moom la ilaha illallah cey
daane waaye nee leen ko nag moom a njëkk a xëy ci liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te ba ndëgër yi wàcc bi li fi wàcc bi nag moo wàcc jërëjëf Mbacke Balla kon loolu moo di ci am jërëjëf Mbacke Cheikh Ibrahima Fati moom itam sëñ Tuubaa wàcce na ko yoon waaye loolu la daa wax ñoo bokk leen tomb yaa ma njëkk xëy te gisul moo wàcc la ilaha illallah kon ñu itam ko xool ci Cheikh Mamadou Mountakha ku xam li muy toggoo ci ak jaamu yàlla ci luñ mën a xam dundam gépp danga naan sax loolu ci xaj yi dana jaaxal te yàqalu ko dara ci jëflante diggam nit ñi bu xëyee ubbi leetare li mu bari te yi cëpp soppi ndimbal lay doon balaa fat leetare yëpp dina ko jàng benn par benn bu ci ne la ci war bu dee kuy sàkk ndimbal mu jël ndimbal rek yónnee ko kër boo rek doogee alxuraan xasida yi nga xam daa topp moom ak naafile guddi yi nga xam ne dem na ba wàcc ko te nungoo ko bàyyi ak koor kon wér boo ko natt rek moo la si jiitu fuuf ak ëpp taali bi fuuf waxtu wu ne damay seere ne ba mu dajale ñaar fukki million ñaar di ko jox Cheikh moom lañu baara mais da ko dàkk ci wetu dund sëñ ba si boo ba mu koy def ku xam fi mu toll ci diggam ak boroomam xam fi mu toll ci diggam ak yoon wi waaye boobu dafa laxasaayu boole ci waaw loolu kenn àggu ci waaw xel jógu ci kenn àggu ci ñun ñi mukk kenn jéemu ko sax waaye suñu andi bi itam foo xool aw doxinam xool leen jëf lépp tàmbalee ci Cheikh Abdoulaye ba na ngeen ku fi nekkee Sëñ Tuubaa rek làq na sa gërëm te ba na ngeen day mel koy door tàmbali waaw kon nag li ñuy ñaan rek amiin yàlla na leen fi suñu borom bàyyi amiin may leen gudd fan amiin wér gi rek ak kattan amiin may taalibe yi rek xéwalu jëf amiin ba lépp ndigalu sëriñ bi santaane rek amiin mu yomb ci ñun amiin Mbacke waaye nañ ci dalal xel nag waaw ndax suñu taxaay nett da waxtu na mu koy nett ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko koofoon nekk wërsëgu murid yi sëriñ bi leen ko famal te am na fenn fu ko sëriñ bi wax bi muy santaane jumaa yi neen bi ko suñu borom mayee ci la fàggule taalibe yi wërsëg ba tax mu yomb leen kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp alhamdulilah di ñaan liggéey bii jërëjëf Mbacke yàlla na doon amiin liggéey boo xam ne suñu faj ay yëpp ci leen amiin Mbacke Balla te ñu def koy ati at amiin Mbacke Balla day see tawfeex amiin Mbacke Balla amiin Mbacke Balla day see gërëm Cheikh amiin Mbacke Balla asalaamaaleykum amiin Mbacke ñu jënd sànni réew yëpp ak adduna bépp amiin Mbacke Balla allahumma amiin amiin شكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا